Voilà, c'est bon. jur leen ngir dee tabax leen ngir ràpplu ngeen jur day dee jur leen ngir dee tabax leen ngir ràpplu ngeen jur day dee picc ma sab na tanaan yonantu yàlla Suleymaan jur leen ngir dee tabax leen ngir ràpplu ngeen jur day dee lu ngeen tabaxit dina ràpp yow jaam picc ma sab na tanaan yonantu yàlla Suleymaan aka neexoon tey mindee fi bindee su leen ndax li ñu nekke ci ak mooy yàlla picc ma sab na tanaan yonantu yàlla Suleymaan aka neexoon tey mindee fi bindee su leen ndax li ñu nekke ci ak mooy yàlla picc ma sab na tanaan yonantu yàlla Suleymaan def leen lu baax ndax di ngeen ko fekk ci seen kanam def leen lu baax ndax di ngeen ko fekk ci seen kanam picc ma sab na tanaan yonantu yàlla Suleymaan yéen way bokkaale yi jéggulu leen bur yàlla picc ma sab na tanaan yonantu yàlla Suleymaan yéen way bokkaale yi jéggulu leen bur yàlla picc ma sab na xanaa xamoon ne yonantu yàlla Suleymaan njanaaw yaak picc yaak mala yaak jinne yaak seytaane yaak ñépp daan wax ak moom lu mu sori sori boo waxee mu jëm ci moom ngelaw la ñoddil ko wax ja mu ñëw ci moom lu nit daat gàddaay ci weer ci benn gontu la koy dox ndax ci ngelaw li lay jaar yonantu yàlla Suleymaan nguuram gërëy na tey anamu lépp jeex na yàlla bu rekk moo fi des te mooy borom jaam ñi jur leen ngir dee tabax leen ngir ràpplu ngeen jur day dee xanaa xamoon ne yonantu yàlla Suleymaan jinne yaa ko daan liggéeyal da leen daan duma ci coobareem te kenn du sañ a bañ billaahi yàlla buur bi mooy borom jaam xanaa xamoon ne yonantu yàlla Suleymaan yonantu yàlla Yaxya mooy waay juram xanaa xamoon ne yonantu yàlla Yaxya jëmmam ja dee bett na ko waxtu guddi la toog ci barabam di jaamu rabbana am jëmm ju ñëw di ko seen ma nga naan soxna si ana yonantu yàlla Daawuda ma nga naan ko ana yonantu yàlla Daawuda jëmm ja naan ko Daawuda fatuna mu naan ko moom lay seet jëmm ja naan ko moom lay seet mu naan ko doo ko mën a gis ndax guddi na jëmm ja naan ko duma dem te gisuma yonantu yàlla Daawuda xanaa xamoo ne Daawuda mooy way juru yonantu yàlla Suleymaan xanaa xamoon na yonantu yàlla Daawuda jëm jaa nga naan soxna si duma dem te gisuma yonantu yàlla Daawuda soxna sa naan ko doo ko gis ndax guddi na coow la bëgg a bari lool Daawuda nga naan soxna si ana ki may seet mu naan ko jëmm ji nee na du dem te gisula mu naan ko xanaa du jëmmi doomu Aadama rek wax ko naag si biir ba jëmm jaag see jàkkaarloog yonantu yàlla Daawuda mag naan ko Daawuda man yow lay seet jëmm ja naan ko Daawuda yow lay seet Daawuda naan ko foo bawoo ci waxtu wi ak yow la kan mu naan ko yonantu yàlla Daawuda man la malaakal mawti man la malaayikal mawti Daawuda jekkalaat toogaayam ba te naan ko malakal mawti danga ñëw ngir siyaare walla danga ñëw ngir jël si sama guru mag naan ko dama ñëw ngir jël si sa guru
saru gi rek laa soxla tey duma dem te yóbbu ma saru Daawuda naan ko ma nanga ma tàggu sumay mbokk mu naan ko tàggu naa la ma naan ko tàggu naa la malakal mawti naan ko tàggu naa la Daawuda naan ko tàggu wooma ma nanga ma tàggu sumay mbokk mu naan ko tàggu naa la Daawuda naan ko malakal mawti ana nan nga ma tàggoo mag naan ko yonent Yàlla Daawuda ana sa waajur wu jigéen Daawuda naan ko faatu na mu dellu laajaat ko ana sa waajur wu góor Daawuda naan ko faatu na mu dellu laajaat ko ana sa xarit diw Daawuda naan ko faatu na mu naan ko kon tàggu naa la danga yëgul ni tàggu naa la waaye tàggu naa la tey sa ruug gi rek laa soxla loo ma berndeer lu dul sa ruu man soxlaw ma ko xanaa xamoon ne Yàlla buur bi mooy borom jaam ñi nan ko waajal bala ñaaw alal ji li mi bari benn kër nga yam kër ga la muy rëy benn nekk ngay fanaan nekk ba la muy rëy benn lal ngay tëdd lal ba la muy rëy benn wet ngay tëddee nan ko waajal balaa ñaaw jaamul Yàlla ci biir jaamu Yàlla yi bi jaayi Seydina Muhammad Rasulullah ginnaaw Rasulullah yi ak Sadiq lañu rendi Usmaan dellu jam Faaruuxu rey nañ ko tuumaal ko jàpp Marwaan ma sooke mbir ya déglu leen ma yéen gaaw nan kër gaar bayi na yow ma watis xatan lii doy na fecci war ma kenn musta gis nañu rey Abdullahi kenn ko salam dog bopp ba wóor na laahi yow mal jamal di àjjuma toj nañ batum càmmooñ ba bis ba ja def ñu toj batum ndeyjoor ba Muhammadun Ababakar Sadiqu rayam wa jar na waaju nekk yuuxu rey nañ ko wat ko sànni ci santaar ya taxañ jafal boole ko himmaarun Aliyun Aydara ma doonoon jàmbaar ja Abo Useynu wal Asan yaakaar ja bañam ya rey nañ ko ca réewim Koofa ngir weddi Yàlla gaañu rob ko foofa fa muy jullee fajar la Ibnu Maljam fab jaasi ñëw bettu ko daal di koy jam seetal Useynu yow mu Asuura nañ ko rey ca neegi Karbala ya noon yaa nga yor ba ba gannaaw bu dee naa lamiñ wa naan seyex la mu zina seetal Asan noon ya dañ ko tooke mu daal di faatu soxna saa ko sooke ñoo tooke Saadiq dellu tooke Baaxir dellu tooke Seydil Abidina Taaxir satub Rasulullahi moosal Kaasimina ganeefu ko am ngor ci doomi Yaasim tal nañ ne gam ci kawam ci Bagdaad tëj nañ ko ay at baat ba mel ni agraat Yankoba doomi waajuna Daawuda ko kaara yum nattu azal mooy waada fukki at ak juróom la am ci ba Njàmbur lay reere masta génn seetal Anas baay imaami Maliki doomu ma xalli ngir mi tax ñu saaliki tëj nañ ko ay at ci kasom la faatu mbar ma ka jullee wuutu foofu faatu xanaa xamoo Elaaji suufi yooyu mbar door nañ ko waxtu takkusaan junni yar mu taw weddi gaañu far ko rendi sànni ca daj laata amoon na fay ngir xanaa xamoo jafar doomi Yaxya tëj nañ ko far ko rendi jëng Yaxya na Muntasir na mu def na Muntawakil baay ba ma seefu ko gis rey ko doon ni jaayam kenn musta gis nañu rey Abdul Xaaxirina ak Muntaha ak Mustayin ak Nasir dañ leen a tër daaj pontu mboolem cër ya toggu bett ak sotti leen ko mboolem bët ya Abbas borom daara je woon fa Misra tëj nañ ko far ko rendi ca Bisra xanaa xamoo Mansooru seefu diini moom la ñu génne woon mu dem ba Siini seetal ma ka ñu dàqe woon ca ñaari réew yu soriya mu jóge Misra daw ba Laskandariya ñu jot ko far ko tëj foofa ca woowa waxtu moo defoon xalifa ndem ku la faawu danay Rasuulu ñoom lañ def nii kenn warta woolu nguur gu du nguurug sun borom du sax fenn
nguur gu du nguurug sun borom du sax fenn muy wër yàgg dafay xëy far soo bëggee nguur gu dul tuxooti bi uxraa na nga def jaamu yàlla far mu di say mbir soo bëggee jaamu yàlla na nga ràññee farataak sunna door a jaamu ca gékkër farataak sunna ku leen bëgg a ràññee na saxoo waaju xam te xàmmete la biir na jëmi baay saaliwoo mbàkke balla yal na yàlla yokki leer ya bi jaayi seydina muhammad rasulullah